والفارقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين وثقلين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbégte gu rëy laa am ndax sama générique bi dugg sama biir xol ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi mu ne ci ñun dafa sore lool. nuyu ñëpp ziar ñëpp waaye ndokkeel ñëpp ci weer yi ñu nekk muy chahru Shaaban daanaka ñu ngi ci nisfu Shaaban di nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp waaye di beral loxo waa Gueule Tapée di leen nuyu ñoom ñëpp waxtu yi ñu ngi may seetaan ñoom aji ñoom Maam Jaara ñoom Awa yaay da baax ñëpp nuyu naa leen kon oustaz nuyu naa la ziar naa la. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. allahuma dakirna kulla ma nasina wa alimna kulla ma jahilna wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. salli wa sallimu ala afdali alladi xawa alladi xayra alfaraq muhammadun sayyidul awwalin wa sayyidul axirin. rahmatullahi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam yaa oustaz. defe naa tey ami tey daal sama oustaz moom dafa def oustaz xale bu góor. waaw soxna teg dara yi da ciy baax. waaw soxna Rama nag comme diine ji moom fa tabaarakallahu penn saa yi nga sol dara ji sax ñu jox la âge boo amul. waaw te diine lu rafet lu ne ci diine la bokk. daan ci gox yu fasantikoo yi. weer wi weeru tedd la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne shahru rajab weeru yàlla la yàllaay borom weer yëpp waaye yàllaa ko tànnal boppam def ko muy weeram. mu am ay jagle yu ci suñu borom subhanahu wa taala def ci biir weeru rajab. mu wax nag ne Soobaan moom weeram la moom alayhi salaatu wasalaam weer la woo xam ne ci lañ ko jox xiblaam waaye weer la woo xam ne ci la ko suñu borom subhanahu wa taala dikk ay ngëneel ak ay xéewal ci képp koo xam ne taxawee na nisfu Soobaan bi ak woor yi mu ci war a woor ndax am na saaba bu ko mës a laaj muy Abi Hurayra na ko gis naa ni li ngay woor ci Soobaan doo ko woor ci lu dul weeru koor mu ne ko waaw Soobaan sama cër la yàllaa ma ko cëral am lu ma ci dencal moo tax ma ciy baril di woor moo am ay ngëneel yu ci nekk soxna Ramatullahi buñ demee ba ci Soobaan bi bu fekkee ngëneel yi ñeme nañ cee dugg waaw ñu dugg ci pour baaxee ko mbokk julit yi ñu jël ko muy seen yóbbal ci ñu def ko balaa weer bi àjjuma ji xam nga heure bi léegi mooy heure bu baax waaw li heure bi mooy heure bu baax bi heure bii la ñëpp di julli ba pare añ naan attaaya jàkkaarloog télé bi di seetaan keppaar gi ñu war leen a leeralal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak diineem kon li nga xam ne alayhi salaatu wasalaam digle na ko ci weer wi pour jullit yi mooy naafila yi nga xam ne doon na ko ci digle ci nisfu Soobaan muy naafila boo xam ne junniy ixlaas lay doon junniy ixlaas yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku ko naafila ci weer wi suñ borom dina la jéggal bàkkaaru 70 000 ans bindal la tuyaaba 70 000 ans muy juróom-ñaar fukki junni 70 000 ans bari na wallahi wal qur'aan al azim yàllaa mel noonu ci ay ngëneelam ak ay xéewalam ci bëgguñu ak yéene ñu yërmande ak yéene ñu aljana ndax suñ borom bu sañoon kenn du dem sawara donte moo bind sawara bind aljana waaye moom dafa baral loxo xeetu Seydina Muhammad waaw lu tax loolu mooy suñu waa ji yàlla daf koo teg fu mu tegul kenn defal ko lu mu defalul kenn moom it mu mel nu kenn melul ndax li yàlla bëgg ci moom daf ko cee fekk fii yàlla da koo tànn def ko seydul awalin ñëpp xam ne lii kat ak jagle la waaye li tax mu doon seydul axirin moom moo ko jëf jëfam moo ko may jëfam jël Ramatullahi mooy muñ suñu sang ba ko mënoon a muñ ba tax na képp koo xam ne julit nga bëgg a àgg fa nga bëgg a àgg ci suñu borom faaw nga góorgóorlu ci muñ ndax muñ mooy tax nit ki am ngërëmal yàlla muñ mooy tax nit ki am mujj bu baax muñ mooy tax nit ki am ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag moo taxoon sang bi suñu borom subhanahu wa taala jël ko ne kii kat mën naa doon sayyidul axirin ndax ni nga xam ne moom lay comporté woo digganteem ak mindee fii waaye kon ñu duggaat ci Soobaan bi Rama bala ñuy sori waaw ba ñu duggaat ci Soobaan bi balaa ñuy sore xam nga fu mu toll nii en direct lañ nekk RTS 2 moo tax ñi ñuy seetaan dañ leen di nuyu nag ñoom soxna Mbalu ñoom day Kanté ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu macha allah bàyyiwuñu kenn ndax boo baree soppe rek boo limee da ngay daal di juum wa Ramatullahi loolu da cee bokk nag soppe yi dañ leen war di nuyu ndax ñoo lay safoo géel su nga fus yëg moo koy faj te kenn ku ne ci la ngay liggéey ci nga mën a fédd say nit kon loolu munu cee ñàkk képp koo xam ne mu ngi jàkkaarloog ñun rek di soppe di ab julit ñu ngi koy nuyu te xam nga weer wi dafa jeexagul déedéet jeexagul xam nga yow teewoon nga fi 8 mars waaw teewoon te ñu ngi ci weeru mars waaw muy weer woo xam ne yonte bi daf ñu ci sargal waaw man nee naa leen yonte bis yëpp lañu sargal wallaay waaye comme nag suñu réew
àdduna dañoo tànn weer wi sargal ñu ci bu ñu fàtte nag ci jigéen sargal gi ko lislaam sargal oustaz da nga ci war a ñëw nag ndax ñu ngi jëgmal ci weeru koor am na ñoo xamante ne bu weeru koor dëgmalee seen fit di dem ndax teraanga yi nga xamante ne war nañ koo def ci koor gi oustaz est-ce que loolu dinañ ci am tuyaaba waaw loolu moom du ngeen ci am tuyaaba ndax yàlla tegul kenn lu dul loo mën ak loo attan laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla du teg bakkan lu dul lum attan te yàlla daa bëri yërmande ba jaam ñi lépp da leen ko defal ci yërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñu indil sax kado la yërmande la pour ñun ruufur rahim kon faaw nit ñi xam liy farata ak liy sunna ak li nga xam ne aada rek la te Sénégal dañoo jël aada teg ko ci kaw diine teg ko ci kaw farata teg ko ci kaw sunna ndax joxe ay ndogu ci sa ay peñe ndogu say goroog say mbokki jëkkër ak say njëkkeeg yooyu loolu du diine du lislaam teraanga boo ko mënee am ko def ko yàlla gërëm na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ko waaye di def loo xam ne da nga koy lebi wala da nga koy lijjanti ji wala da nga koy ñaan wala nga koy jéem a sàkku ci nit ñi te mënoo ko ndax bëgg ñu ne la yaa fi mën wala yaa sëy bu rafet léeg-léeg sa oustaz sa yaay ak sa papa ñoo ci gën a jaadu waaw sa yaay ak sa papa ñëw ci gën a jaaru ginnaaw yàlla yonent bi moom boo bëggee dégg-dëgg ci lislaam bi ñu ne ñi ñu yàlla sant pour ñu jox leen suñu ñaq ak suñu doole ak suñu yar ak suñu teggin ak suñu cër mooy suñu ñaari wayjur wallaahi nit ñaa ngi rawantee ginnaaw bu ñu gëmee yàlla wéetal ko bañ ko bokkaale kenn gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu ni ko yàlla def topp sunnaam lii tax ñu am ngërëmal yàlla adduna ak alaxira mooy ñu teral suñuy wayjur xanaa looloo tax mu ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan rahmatullahi déggal loolu suñu borom wax foofu suñ borom dafa indi baatu tawxiid loo xam ne moom rek moo ko jagoo muy wéet ci nguuram gi ak nekk kenn ci lépp ak sañ lépp ak mën lépp loolu kenn rek moo ko jagoo muy suñ borom ku dul yàlla am nga loo tële yàlla moo tëlewul dara yàlla moo am kattan moo am doole moo am sañ-sañ lu am yàllaa ko amal waaye yàlla nee na ginnaaw bu ngeen ma wéetalee man mi wéet ci sama lépp na ngeen rafetal seen digganteeg seen ñaari wajur rafetal googu nag la ca njëkk mooy nga yërëm leen comme nañ la yërëmee woon ba nga nekkee xale comme ni ko alquran waxee rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yàlla yërëmal sama ñaari wayjur yii comme nañ ma yërëmee ba ma nekkee xale xam nga wayjur dafa jaar ak doom foo xam ne wallaahi doom bu màggee ba xàmmee ba ràññee bu dee daray ngor mu ngi ci moom wala daray kóllëre wala daray mbaax war naa xam ne balaa tibb ñam di lekk ba biiram di fees daa war a fekk ndeyam ak baayam suur ba noppi jërëjëf ndax lu waaye am wayjur yi ñoo waaw xam nga dañu am suñu beneen invité tamit dañuy dem régie rek daal di dikkaat ci jataay bi bu ko defee nag ñu dalal suñu yaa Sayda مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عليه شافع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة السلام عليك يا رسول الله waay oustaz loolu yéen ñi dem Màkka boo leen taxawee ca barabam boobu di ko wax loo leen di yëg waa rahmatullahi yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp ku yàlla dimbali nga dem ba tiim ko wala nga tiim fa mu ne di nga yëg ne kii yàlla doon wax ne mooy sëbe mindee fii moo leen di jàppale àdduna ak alaxira mooy ki tëdd fii sallallahu alayhi wa sallam safiul umma waaw moom loolu la wax xale bi loolu la wax kii baatam bi yonent bi saa sallam mooy rammu xeet bi ëllëg shafaatul kubra moom la ko yàlla di jox waaye nag moo ñu dimbali fii àdduna moo ñuy dimbali alaxira muy sayyidu rahmani dunya wal axira di sayyidil kawnayni al aqilayni nabilayni muhammadu rasulullah faaxal waral arwaq bu yëpp yàlla mu ngi gërëm Oustaz yow ku la bàyyi nga gàmmu émission bi wallaay ndax yonent bi waaw suñu cofeel ci moom moo tax rama bu ma la tuddalee yonent bi da nga yëngu waaye nañ mooy sama rabu ndëpp tegal foofu sa loxo ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy ngëneel yi nekk ci Shaabaan fa tabarakallahu ahsanul xaaliq rahmatullahi weer wi daa bëri ay ngëneel yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne bu nisfu Shaabaan jotee guddi ga na ngeen ci julli ñaari rakkaa diggante timis ak gée moo ca gën boroom xam-xam yi am nañu wax junni ixlaas yi waaye am na ulama yu ne ku ca mën a julli ñaari rakkaa bu nekk fatihatul kitab ak ayatul kursi bu ñaareel ba fatihatul kitab ak lahad jaakum boo sëlmalee nga def istixfaar juróom-ñaar fukki yoon def salaatu ala nabi juróom-ñaar fukki yoon def ixlaas limu muhammad ak allah muy 158 tëjee ko salaatu ala nabi juróom-ñaar fukki yoon
ñu ne kooku yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina ko boole ëllëg ci ñi muy ram ku ko def ci nisfu soxbaan bi rama beneen ngëneel a ngi ci nisfu soxbaan bi boo xam ne ulama yëpp d'accord nañu ci mazhabul hadis wax nañ ci muy ñetti suratul yaasin yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon na bu nisfu soxbaan jotee ñu defal ko suñu bopp ak suñu njaboot mu ne yaasin yi ñett lay doon benn bu njëkk bi dañ ciy ñaan yàlla gudd fan ak wér bu ñaareel bi ñu ñaan ci suñu borom subhanahu wa taala mucc adduna ak alaxira bu ñetteel bi ñu ñaan ci suñu borom subhanahu wa taala xéewalu adduna ak xéewalu alaxira te loolu la jàmm bi bëgg te loolu la jàmm bi bëgg mu ne képp koo xam ne def na ñetti yaasin yooyu ci nisfu soxbaan bi ba nisfu soxbaan di delsiwaat suñu borom dina la suturaal may la loo dundee xiirtal la ci njub ndax adduna bi jàmbaar amu fi ku yàlla dimbali rek moo jërëjëf oustaz macha allah da ngay teg foofu sa loxo ndax dañu amoon suñu beneen invité muy suñu yaay soxna Aïcha maa ngi lay nuyu di la ziar soxna Ramatoulaye waaye ku ne xam na dëkk bi dafa xat waaw dafa xat nag loolu la ma bàyyi la nga nuyoo waaw di leen fay nuyoo itam nag di wax ni salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñaar ñii la ñuy dajale nuyoo bi nag teg ko seen loxo. ngeen joxal nu ko téléspectateurs yi ñuy seetaan fu nekk nag. moo xam Sénégal la moo xam bitim réew. di nuyu njaboot gi tàmbalee ko ci yéen. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal yàlla jàmm. di sàkku ci yéen itam ngeen di ñu ñaanal jàmm. xam naa ni fekk nga ñu tàmbali. waaye oustaz xam nga moom. dafa bëgg Seydina Muhammad. ndokkeel nañ ko waaye ndokkeel nañu julli ñi ci weer wi ngëneel yi nga xam ne nekk na ci weer wi. xam naa boo ci ñëwee rek. daal di ñaaxaat ñu ñun jigéen ñi nga xam ne ñi ngi waajal weeru koor gi. macha allah ndax léegi maa ngi dégg ay jigéen di waxtaan kooku naan kan waa ndax yaa ngi waajal suukuru koor yeeg te dugguñ ci koor gi. macha allah dama lay bàyyee gaay macha allah loolu moom rafet na. alhamdulilah ñu ngi doon dégg fi nga xam ne mbokk maa ngi fi ci ndokkeel sahru Shaaban bi ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax daf ne rajab shahrulaahi nee na weeru ndey koor mu ne weeru yàlla la mu ne Shaaban shahri mu ne Shaaban nag sama weer la mu ne sahru Ramadan sahru ummati weeru koor moom mooy weeru sama xeet weeram bi nga xam ne mooy Shaaban nag nga xam ni daanaka boo fekkee ni da nga doon lim tey ak njaboot boo limee taaw ba ni ka ca digg ba ni caat ma da ngay tal taaw beeg caat ma rek li ci ëpp bu ko defee ki ci digg bi sax bariwut lu ñu koy tudd waaye nag kooku nag mooy Shaaban te kooku mooy ki am solo macha allah ndax mooy weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye boo xoolee ni itam Shaaban dafa xaajale at mi ndax boo tàmbali woon di wàññi tey da nga naan boo bàyyee fële muharram da nga naan safar rabiul awwal rabiul daani jumaadal ula jumaadal daani rajab xam nga am nga kon juróom benn weer waaye tàmbaleel ci Shaaban nag nil Shaaban shahru ramadan shawal sul qiada sul hijja muharram am nga amaat nga 6 mois kon xaaj na mooy ne ci digg bi mu ngi ci digg bi alquran di wax naan wa yufraqu fiha kullu amrin hakim sun borom tabaraka wa taala daf ci yéegal ak di ci séddale ak di ci xaajale yufraqu kullu amrin hakim leeral oustaz foofu waaw lu ci bari de ulamaawu tafsir yi de am nañu wax ni ndax borom xam-xam yi ëppante nañuy xam-xam dëgg la tafaasir yi ëppante nañu wutante nañu ay wax waaye am nañu wax ni waxtu woowu sunu borom tabaraka wa taala dafay séddale ñi nga xam ne ñoo nar a fekkee déwan ak ñi nga xam ne dañoo nar a faatu ci at mi ndeysaan am na ñu wax loolu kon yàlla noppi na bu yàgg wallaay ndeysaan dogal na la muy dogal ba pare waaye nag daf ci teg ni yamhullaahu maa yashaa wa yusabbit wa indahu umul kitaab nee na li ko neex dina bàyyi loola jàll yi mu dogal ba noppi nee na am na ci nag yoo xam ni da koy neex mu effacé loola fekk dogaloon na lee luy waral loolu bari na ci lu mel ni comme ñaan gi nga xam ni dañ ko doon ñaan ci rajab ak di ko ñaan ci Shaaban di wax ni yàlla bu fekkee da nga ma bindoon ca umul kitaab da nga maa bindoon ca lawhul mahfuus ma bindoon fa may ko texee di yàlla na nga ma ko fompal te bindal ma fa may ko texe dëgg la bu dee da nga ma fa bindoon may ko gàttu fan yàlla na nga ma ko fompal te defal kon ma loolu ko mooy gudd dëgg fan ni ñaan ak jaamu yàlla waaw dana tax yàlla changé mbir yi ba ngoog changé mbir yi saraxe ak di ñaan suñu borom dana tax mu nangu ñaan googu bu fekkee daf la fa bindoon yow ngay ku gàttu fan mu changé ko defal la ko ngay ku gudd fan mu bindoon la fa ngay ku bari bàkkaar mbaa maar dem si ku texee di borom bi dimbale la jéggal la ngay ñaan ak saraxe di jéggalu ba suñu borom jéggal la xam nga kooku la ñu bindoon kon léegi moom bind ma donc mooy changé li ko neex moo tax mu ne yamhullaahu maa yashaa
kuy zabit wa indahu umul kitaab. dëgg la ndax moom fa la lay téere ba nekk. moom moom bii nag wax dëgg yàlla amul ku koy laaj. kenn du ko laaj dara laa yusalu ammaa yaf'al wa hum yusaluun. dëgg la moom kenn du ko laaj dara de. lu tax nga def nangam. waaye nag lu fi waaye def mu laaj la. waaw la wax moom mooy laajkat bu mag bi. yàlla na nu jéggal nag. te jéllale ñu duñu jéggal ak duñu jéllale. waaye saabaan bi daf cee am solo te xam nga ni saabaan bi yu baree bari ci ay xew-xew lu ci xew ci lislaam lu mel ni o farataale ci la wàcce asakay muurum koor ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu wax ko ne ko asakay muurum koor daf ko war a def ak yeneen yu bari maanaam taxwilul xibla ci la amee waaw kon waaw loolu moom ma ci rëcc woon ni jullit ñaa ngi daan julli di jublu ba mu amee moom saxaaba yi seen réaction dikkal ñu ci seen réaction nag am na ci ñoo xam ne bokk na ci biñ ci gën a teewlu muy la xew ca masjidu xiblatayni wax nañu ne dañ faa taxaw di julli moo xam tàkkusaan la moo xam tisbaar la waaye wax nañu ne julli bëccëg la ñu dikkal leen aji woote dikkal leen xamal leen ne aaya wàcc na yàlla wax na ci alquran yónnee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko soppi nañu xibla bi léegi kenn dootul julli di jublu baytul maqdis kenn jublootul Jérusalem waaye ku julli na nga jublu màkkatal mu karama ca xibla ca kaaba ga mooy xiblatul muslimin léegi wax nañu ne keroog fekk na am na ñu jot a julli ba julli ñaari rakka waaye am nañu ne dañu ne war ngis continuer eggalee julli gi ki jubluwaayu kaaba gi ci ki ñëw ci seen ginnaaw annoncé leen loolu am nañu wax loolu waaw changement xibla bi donte na yonent bi ñu ko doon mëbët ci xolam fu mu toll wallaay ndeysaan fala nu walliyannaka qiblatan tardaaha waaw yàlla waxoon na ko ci alquran ni ko laqad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i waaw gis nañu ngay jaabante rek di xool asamaan di dellu si waat rek ndax di xalaat ndaw lu jóge ca yàlla ak di ñaan ndaw lu jóge suñu borom jox la ndigal ci nga ñu soppi la xibla bi léegi nag fala nu walliyannaka qiblatan tardaaha léegi daan may nanu la jubale nanu la wëlbati nanu la ci xibla bi nga xam ne boo xibla bi la gënal indi la xibla bi la gënal indi nañ la fi nga gis ne saa yoo duggee masjidu xibla tey ni taxaw da ngay gis ni ne xibla bu njëkk baa nga nee am na ci nit ñu xaw a doy waar sax danaan def bu ñu fa duggee da ngay gis ñu julli ñaari rakka jublu xibla tey ni door a wàññi ko waat jublu ñaari rakka di jublu du benn sunna naa nag dañ doon sunnaal ndeysaan ndax ginnaaw daan nañu fa jublu waaye ba xam nga barkeelu moom li ëpp demal ci la ëpp barkeel fa wallu wujuhakum shatra waaw ginnaaw waaw masjidul haram gi nga xam ne mooy xibla bi te yàlla ni mooy seen xibla ba pare nag ni fu ngeen mën a ne foofa rek mooy seen jubluwaay bu ngeen di julli fu ngeen mën a ne rek foofu mooy seen xibla nga gis ne da ngay tukki romb Màkka tuuti dem fu mel ni Dubaay ñuy julli nga gis ne daa ngay jublu sowu gis ma njëkkee dugg ci benn jumaa ci Dubaay gis ne jublu sowu man damay xoole ba yàgg ma ne moo man xanaa damaa dof nag moo man nekkuma Afrique gi nga xam ne ñoo féete sowu kaaba gi kon kay ku dem ba féete ko penku yow da ngay wàññi koy jublu sowu naka noona moo tax julli googu ba tey xadis bi di ci wax ni sallallahu alayhi wa sallam ni aqaamaha Allahu wa adamaha maa daamati samawatu wal ard dañuy teg foofu suñ loxo ndax sama réalisateur nañ dem régie dikkaat buñ dikkaatee yaa say daaw àggale jërëjëf mbokki seetaan RTS de Keppaar L'Islam ngoog waaye defe naa ni mooy heure bu baax bi ni ko xale yi di waxee yaa Seyda xam nga moom dafa tardé moo tax oustaz dañ koy delloo kàddu gi ndax embouteillage beeka teewoon am na fu mu tegoon loxoom ci mbirum xibla tey ni nga xamante ni mooy masjidul aqsa waaw masjidul xibla tey ni waaw ak masjidul aqsa fa la daan jublu bu waaw fa la ñu daan jublu walaay macha allah muy Jérusalem muy dëkk bu bari histoire ci l'islam na macha allah waa di dëkk boo xam ni moom itam macha allah lu mat ñetti téeméeri yonent ña nga fa ñu denc foofu kenn ci ñoom xam nga dëkk boobu kon ñun dañ fa war a dem de suñu dëkk la ñun jullit waaw suñu dëkk la benn ci yonent yooyu suñu maam Ibrahima alayhi salaam foofu lañ ko denc kon dëkk boo xam ne ñetti téeméeri yonent ña nga fa suñu dëkk la dëkk boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ba mu ko rañaanee Màkka jaar na fa bala mu ko joxe julli ca fa mu ko doon joxe ca fa mu ko neexee foofu la jëkk a jaar muy Jérusalem googu alquran tudd ko ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatihi julli googu sunu borom jox ko mu ñëw daanaka ñu tàmbali ko pratiquer kon ci catu rajab boobu jàpp baraxlu bi nu nekk muy saabaan bi lépp ci yor yi waaw ndaxte xam nga fukki fan ak ñaar fukk ak juróom-ñaar comme ñu ngi dox ci actualité de ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab suñu maam Seydi Hadji Malick ni wa fii sakkin qad xalat min shahri mawlidihi
min an-nubuwwati aamal hubbi lil qasami. ndeysaan. ndeysaan. da ngeen a tegal yéen góor ñi rek yéen a mën a gàmmu. ne ci atum. beneen beneen yoon dañuy ñëw gàmmu. da ngeen a tegal sax góor yéen rek a mën a gàmmu. tey moom waxtaan la waaye dañuy ñëw gàmmu noonu beneen yoon dañuy ñëw gàmmu. beneen yoon moom dañuy ñëw gàmmu daal di woy. macha allah. wante kon fukki fan ak ñetti fan ak juróom-ñaar ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la 27 ci weer xam nga kon 3 jours moo ca des. bu ñëwee di ñetti fan. loolu moo tax julli ga barewul ca rajab ba ca la wàcc waaye nag kon ci saxbaan bi nag lañ tàmbalee pratiquer nag ñëpp xam ne nag julli egg seen lu bees am na ci lislaam macha allah juróomi ponk yi macha allah waaw ndax ku ne xam na ne asaka yi murum koor ak yooyu ak joxe asa aj màkkaak farataal aj moom xam nga ne Madina la wàcc ci la ñu farataale aj gi kon booba ponk juróom yi des na waaye julli moom bu mu ñëwee bés boobu ko sallallahu alayhi wa sallam indee ñu tàmbalee julli mu jëkk a julli tisbaar Jibril la ñëw jàngal ko nu ñu jullee tisbaar maanaam kon jiite ko mu julli tisbaar nee na bésu keroog la yàlla taxawal julli te kenn sëlmalatul ba ilaa yawmil qiyaama wallaahi mu ne aqaamaha Allaahu yàlla moo fi taxawal julli wa adaamaha waaye daf ko fii saxal maa daamati samaawaatu wal ardu fekk asamaan ak suufa ngi fii sax julli ngi sax kenn sëlmalatul su ma nee kenn sëlmalatul nga gis ni kon kaaba googu nu tudd léegi ak xibla boobu nu tudd léegi lu ci am solo la ndax xibla boobu dafa nekk digg àddina kuréel bu njëkk bi wër kaaba gi nga xam ne ci masjidul xaram la ñu jullee tisbaar bu ñu sëlmalee am na ñu nekk ca ginnaaw Tanaim ñooñu nga xam ne ñoom xëy na du ñu julli bu fekkee tisbaar gi ñu ngi ko fa doon ñu ngi ko fay julli ci suba gi noonu ay 9h yooyu 9h ca Màkka bu ñu fa taxawalee tisbaar 9h Sénégal sax laay wax 9h Sénégal boo fi jotee nga gis ne ñi nga taxawal tisbaar ci Màkka bu ñu sëlmalee ñette ginnaaw Tanaim nga xam ni doon nañu xaar pour 2 minutes 3 minutes seen tisbaar jot gis nga bu ñooñu di julli 5 minutes yi ñuy julli bala ñuy sëlmal rek day fekk ñee taxawal nañu àdduna di wër muy wër xam nga ñooñu bala ñoo sëlmal am na ñeneen ñoo xam ne ay 3 minutes lañu leen rawee woon ñoom bala ñoo sëlmal fekk na ñoom kàbbar nañu gis nga balaa tisbaar di jeex ci àddina dana fekk tàkkusaan taxawaat na ci kaaba gi gis nga tàkkusaan jooju taxawaat ci kaaba gi bu ñuy sëlmal mu toppantee na mu toppantee woon balaa tàkkusaan di daj àddina fekk na kaaba gi taxawal nañu timis balaa timis di daj àddina balaa géey di daj àddina dina fekk taxawal nañu tisbaar fajar ci kaaba gi balaa fajar googu di daj àddina bépp ak li wër te noonu lañu ko wëree noonu lañu ko wëree ñee mën nañu ko ñee dañuy jiitu ñee mujjee ñee rek ñun ñu julli 13h30 ba 2h waaw kay ak ña topp ci nun li wër àddina bi daal en tout cas balaa tisbaar daj àddina dina fekk tàkkusaan moom taxaw na ñu ngi koy taxawal ca kaaba ga waaye ñu ngi koy taxawal ci àddina bi yëpp kon julli moom malaaka yi nga xam ne suñu borom ma nga leen santé ñuy jullee fële te am ñoo xam ne ñu nga ba ñu kàbbaree taxaw ba léegi rukoowuñu am ñoo xam ne ba ñu rukooyee ba léegi siggiwuñu am ñoo xam ne ba ñu sujjootee ba léegi siggiwuñu ba sallallahu alayhi wa sallam di wax asamaan ngi gis gën mu ngi diis gën ndax malaaka yi kenn bu doon teg tànk kenn amul foo teg tànk ndax barek malaaka yi ak nañ fa sujjoote ak nañ fa rukooyee ak nañ fa taxawee yow loolu yëpp yàlla booleel la ko defal la ko ci 5 minutes waaye nag mu def ko àddina bépp nag 5 minutes yooyu mu la ko defal nga xam ne di nga ci rukoo di nga ci sujjoot di nga ci taxaw di nga ci jàng saar di nga ci def lu nekk di nga ci fa def farata yeeg sunna yi waaye nag léeg-léeg ndekete yow loolu yemalew ko ci yow daf la ko ràbbale yaag sa morom ba nga xam ne yéen ba ngeen ko taxawalee ba tey kenn sujjeetul kenn sëlmalatul dégg naa dëgg ñu sëlmalatuñu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne julli moom aqaamaha Allaahu yàllaa ko taxawal waaye waa adaamaha daf ko fee saxal maa daamati samaawaatu wal ardu fekk asamaan ak suuf a ngi fi ndeysaan te macha allah ba mu koy jëli mu ngi déparé woon baytul maqdis te ba mu déparé baytul maqdis yéeg ci asamaaw yëpp julli na fa door a dem ndax jiite na fa yonent yëpp alayhimu salaam jiite na leen fa door a dem la ca xew ci biir ci wàllu biir ak wàllu biti lépp comme ni ñu ko waxee bés bu ñu dee gàmmu ñu waxtaane ko ak na ko suñu borom plateau spécial boobu ñu suñu borom bi ko suñu borom misaalale ulamaaw yi nga xam ne ñoo ne ci xeetam ak ba misaal ko imam Xasali yi ak ñeneen ak ñeneen waaw imam Safi ak imam Gazali ba mu ne ba yontu yàlla Musaa alayhi salaam di laaj naan ñu ne ko yow yaa wax ne ulamaaw ummati ka anbiyaaw bani Israil waaye ñu ne suñu borom imam Gazali la ko misaalal mu joxlante ak yonent yi ay laaj ba yontu yàlla Musaa ni ko yow de da koo laaj yontu yàlla Musaa daf koo laaj benn laaj mu tontu ko ay tontu mu ne ko yéen de seen xam-xam doy na waar parce que man benn laaj laa la laaj nga tontu ma nangami tontu yu bare yéen ulamaaw ummatu Muhammad
tontu yu bare mu ne ko yow Moussa loolu ci bu dee loolu kay ci yow yaa ko jëkkee mu ne ko ci nu ma ko jëkkee mu ne ko bala suñu borom laajee wa maa tilka bi yamiinika yaa Moussa loo ko tontu nga ne ko hazihi asaaya sama yeta loolu doyul woon atawakkau alayha ca laay jàppandi wa awsu yaa ala xanami ma ci bàcceel sama jur gi luñ lekk wala yëf yi ama aari bu oxra nga ne ko dama ci am sax yeneen i soxla itam yi ma ciy def yeneen yi ma ciy def itam yeneen yaa nga te def ko xam ñaata la ne ko yow ñaata tontu nga tontu mu nekkoon nag ulamaaw ummati moom anbiya bani Israël comme ni koy yeneen nettali yeneen riwaayaat yi nettali nga xam ni kon ummatu Muhammad alayhi salaatu wasalaam sunu borom daf leen a xéewal waaye xéewal yi benn ëpp léew ca weer yii nu nekk muy diggante rajab gii ak saabaan gii ñu nekk nga xam ne lu baree leer na ci macha allah ci oustaz. xam naa balaa ma lay joxaat nga ñëw sa point si jigéen ñi ñun ñoo fi toog ñun ay avocat la ñun ay jigéen ñi la ñuy défendre ñun tooguñu ci plateau bu ñuy xasee ay jigéen ñun moom tooguñu ci. kon oustaz gis nga yaa Seyda fi mu daanalee macha allah looloo tax ñu taamu woon ko mu teew fii ndax ñu mel nii dañ leen war a fësal nit ñi xam leen. ndax li ñuy wax xam-xam la te ci nopp lay dugg. waaw Ramatoulaye xam-xam moom mooy trésor. mooy baaxal adduna mooy baaxal alaxira xam-xam moo jiitu alal moo jiitu liggéey moo jiitu lépp ci adduna te sunu yonante alayhi salaatu wasalaam yàlla xam-xam la ko jox bi gën ci xam-xam yi mooy buy jëriñ adduna di jëriñ alaxira làmboo nag ak sutura ak teggin ba tax na yonante bi alayhi salaatu wasalaam li mu rawee yonante yi ginnaaw bu ko suñ borom defee muy sayyidul awalin mooy yàlla def na ci moom wa fiika min al axlaaq yoo xam ne moom la boole ulumul falakil muhammadiya nga xam ne mooy futuhul aarifina kullun lil aqtaabil bahra yonante bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ay jikko ndax Ramatulaay lu nu mun a wax lu ñu mun a am ak lu ñu mun a def te jikko yu sell yu rafet yi ñëwul yàlla soxlawul sunuy jëf dëgg la Ramatulaay mën na la julli lool mën na la woor lool fonkal weer yu tedd yépp mën na la wàcc alxuraan fekk sa jikko baaxul yàlla nanguwul li ngay def lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum wallahi fa jaamu yàlla yëpp yàlla ragal yàlla gi rekk ci intéressé ragal yàlla googu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo am ba noppi làmbee ko ay jikko yu rafet nit dina ragal yàlla te du am jikko yu rafet Ramatulaay nit dina ragal yàlla mu yem ci digganteem ak boroomam waaye du jëriñ ñeneen ñi nga xam ne duñu boroomam muy ay moroomam mais ki nga xam ne moo gën ñëpp li tax mu gën waa démb gën waa tey 124 000 yonant la yàlla yónni mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu tax yàlla mujjee ko ne ko yaay xaatama nabiin wa imaamil mursalin ay jikkoom moo tax waaw valeur yi mu ràngoo woon ci la defaree shaabatul kiram ci la defaree Umar ibnul Xataab ci la defaree Abu Bakr as-Siddiq ci la defaree Ousmane ak Ali ak Bilal ak mboolem saaba yi ci la defaree Maodo ak Bamba ak mboolem ku fi ne ku ñu am tey mbaax gi mag ñi amoon ba ñu leen di bëgg di leen sopp ñu ngi ko amee ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma wax la ne wa fiika min al axlaaq am na loo xam ne ni ko soxna si waxee ci gàmmu lay xaj waaye lu ñu mën a waxtaane ci waxtaan jokkalante en tant que julit ak julit góor ak jigéen mag ak ndaw nit ak nit bani aadama ak bani aadama juif bi catholique bi est-ce que du ñun foofu mooy suñu problème waaw foofu lañu am problème sama jikko moroom foofu lañu am problème man moo tax ma ne ma taxaw foofu bi suñu yaay waxee masjidul aqsa ak jiite gim jiite yonent yi ak li mu fa wax ci ulamaaw yi mu wax ak yonent yàlla Moussa ma am ci lu ma jàpp ne loolu moo war a defar ñun ñu delluwaat ci yonent bi bëgg biñ ko bëgg bu ñuy jàngal muy gàmm muy conférence muy plateau télé muy lépp ñu joxoñ ñu jikko yi waaye nag oustaz yéen nag léegi xaaral su ma génnee damay daw ndax sinon ay xeer lañ may sànni ndax tey xeer bu rëy laa leen yor di leen ko sànni yéen buñ leen tàntalee ba jigéen ñi def seen kaala yu rafet yooyu doodu leen waxati dara doolu eskay rek ndax jigéen ñi demee waaw loolu bari na ci li tax mu bari ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana woon képp kuy ab jullit di waxal diine dangaa war a am métier góor day góor ci dara boo góoree ci dara lépp looy wax ak yàlla nga ciy xool su ma toogee ci télé bi di wax su ma toogee ci conférence bi day mel ne maa ngi toog sama biir kër sama biir néeg li ma ñemee wax ci sama salon dama koy ñemee wax ci télé bi ak ci pénc mi ndax lan maa ngi sant yàlla te am naa fu may tuur sama ñaq yàllaa ngi may lu may dundalee sama waa kër di ci sàmm sama sutura ak sama ngor kon dinaa waxal yàlla
mais bu fekkee bi may ñëw ci tante bi wala ca télé ba da ngay bañ kenn mer benn du ma bañ kenn mer rek yam ci mais maa ngi xaar ku ma gis ba nit ku siiw wala dara pour ma wax lu ko neex pour mu woo ma jox ma ba ñu fàtte ne mbir yi ci suñu borom lay bàyyi ko te wa ma min daabatin fi l ard illa ala allahi rizquha te wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu inna allaha bari al amr qad jaala allaha li kulli shay'in qadra wa man yattaqi allaha yaj'al lahu mahrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib faaw ñu dellu ci suñu borom jël jikko yonent bi saa salaam xam ne am ak ñàkk wér ak wéri di naqar ak bànneex nekkul ci kudul yàlla ñu rafetal jikko yi bu xale yi toogee ñuy wax ak moom penc muñ toog xale yi ëpp ca ñu indi leen yar ak teggin indi sóoratu Luqmaan bu ñu toogee ci penc jigéen ñi ëpp ca ñu jël jigéen ñu baax ñu fi jiitu woon jël suñu yaay Xadija suñu yaay Aïcha ak suñu maam yu baax yu jigéen yi fi newoon ñu indi leen jàngale leen bu ñu toogee mag ña ëpp ca ñu indi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nam doon dundeeg sahabatul kiram bu ñu toogee ñet nekk deuxième âge ëpp ca ñu indi leen Seydina Ali ibnu Abi Talibin karamallahu wajhahu indi Umar ibnu Xataab indi waat yonent bi mu tollee ci fukki atam ak ñaar ba ñaar fukki atam ak juróom ba ni muy amee ñeent fukki at comme ni ko maam Seydi Hadji Malick jàngalee ci xilaaf maam Cheikh Ahmad Bamba jàngale ko ci jëzbul qulub ak muqaddimatul amdah ndax bi muy tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy li sama yaay wax léegi li tax ma ciy dellu mooy def ne ko lakkal fadlu yaa muxtaar yaa sayid alwara alayka salaamullahi yaa man maa sula la anta imaamu rusli wallaahi la anta imaamu rusli dëgg la kon nga xam ne yonent yëpp Seydina Muhammad moo leen gën nga xam ne yonent yëpp mooy seen njiit nga xam ne yonent yëpp mooy seen sang nga xam ne yonent yëpp moo leen mën ci biir ak ci bitti nga xam ne yonent yëpp mooy seen lépp ma bañ a guddal ndax gàmmu lay bañ la anta imaamu ndeysaan kookoy daj dëpp gi jàpp ñibbi gi yëpp wóolu gi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu dul woon ak moom dara du am dara du saf dara du neex jamono bu fa yonent bi ñëwul woon adduna du saf dara wallaahi xol bu ci yonent bi newul amoo dara waaye xol bu yonent bi nekk am nga lépp ndax day dund fii di dund fële te ëllëg da ngay bokk ci ñi yàlla di wax irja'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli ljannati loolu mahabbatu rasul moo la ko mën a may waaw da ngay teg foofu sa loxo waaw maa ngi woon ca la ante gis nga ba falaa ne woon de qad jaa annahum taraaxawka fi l asraai wal kullu qad fala labista thiyaaba al majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaq maa ajadal kulla yaay xanaa foofu rey na nit macha allah maamu sëñ Muntaxa moo wax maami loolu Cheikh Muntaxa baayu Serigne Fallou ak Serigne Saliou mbokkum Alaaji Malick maami Serigne Bay Si Mansour Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul maami képp ku fi baax nee na wa fiika min al axlaaq man nag lii moom a rey ca muqaddimatul amdah waaw wa fiika min al axlaaq am na ci ay jikko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ajazal kulla maa da bàyyiwul kenn moom la rawee képp ku yàlla bind jikko ja kon rama ma bàyyi la nga doxal ak sama yaay ndax tabaarakallah bëgg naa mu wéttali ñu ci jot damay doon consultant rek di la wéttali fa tabaarakallahu ak ndeysaan kon wéttal gi am na solo looloo tax xam naa ndeysaan suñu borom moo tax mu ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahu walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlak yaa sayda dama lay bàyyi wallahi siyaabal maddi la sol waaw wallahi loolu ko Cheikh Ahmadou Bamba wax wallahi moom la sol te ma ngi koy wax feneen ni ko raamal wara nay la fadlin musri'in lahu wal fadlu inda rasulillahi qara Cheikh Ahmadou Bamba daf ko ne jaami yàlla yëpp mbindeef yëpp ngëneel rek la ñu bëgg dëgg la ngëneel rek la ñuy sàkku kon nag ci yow rek la ñu mën a jëm ndaxte yow la yàlla dajale ngëneel yëpp jox la mu ne ko man nag yow laa fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba daf ko ne daf ne lil Mustafa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu moom laa yéeneel day moom laa yéenee ci sama xol bii yéene mottuleel ko lii beesalaatal ko sunnaam si mu fi sampoon lii ko yàlla yónnee woon lu fi màggat ma beesal ko lu fi tilim ma fomp ko raxas ko lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu wa sunnatahul gharra sunnaam su weex su tàll sa sunnaam su leer naññi sa sunnaam su wér sa sunnaam su wér soosu nee na moom laa yéenee beesal si sunnatahul xaraawut man mii nag man Ahmadou maa ko wax moo tax jas bu bi nga tudd ak Mawaahibu boobu muqaddimaat ñetti naari góor yi la ko tudde woon ginnaaw mas na toog ci njaareem ba yàgg mu ne bërit ni gars yi dama am ko mu yebal ni ko wol gars yi ñu ñëw war ñetti naari góor yi mu ne ñoo ket ni nii feetasu mu ni ko kaay mu ñëw mu ni ko toogal mu toog mu ni ko bàyyi ko daa sëñ bi su ma sañee laaj lu tax ma di ko bàyyi mu ni ko puukare da ciy bëgg a dugg jógal ñu jàng mu des boog mu waaxee boog muqaddimaat barkeeloo ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga jóg di fattasu kon baa ko far ndax ku ko dugg na ci kooku bu nu fekkoon fii tey jii nuy fattasu bay tàccu bay tëgg li nu toog defaraat suñu jotaay de kon bu nu juboon dana am lu nu defaraat
kooku moom day daj dëpp gi sallallahu alayhi wa sallam wala fii dañuy wax ni yukku xel la yomb xel la waaye mes a gën a gaaw sallallahu alayhi wa sallam moo ne mes boo koy raamal waraa ne sànq laa naan xadi di balaa ngeen di xam ne sama waajaay waaja bañ dem ëllëg ay ku mu rëcc ay waay ku mu rëcc ay maara dem si yàlla mu muñu rek déedéet yal nañu taseeg moom yal nañu taseeg moom la mu ni ala inna maw'idakumul hawdu fa man ahabba minkum an yaridahu falyakfif lisanahu wa yadayhi fi ma la yandaxi sama rendez-vous yéen ëllëg mooy Kawsara nee na ku ca bëgg a naan si ëllëg nag na nga tee sa làmmiñ ak sa loxo ci lépp lu sa yoon nekkul na nga fekk sa làmmiñ ak sa loxo ci lépp lu sa yoon nekkul li nga wax léegi ci jikko yi nag daf ni bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañ maa yónni ngir ma mottali si jikko yu rafet yi kon ay jikko yu rafet a ngi fi woon waaye nag matul woon manqué woon na ma dugg tey nag bokk na ci li gën ci jaamu yàlla li gën ci taw doomu aadama bi li gën ci nit ki mooy jikko yu rafet rek mooy nit ki innamal umamul axlaaqu ma baqiyat iza zahabu fa inhumu dahabat axlaaquhum zahabu waaw ndeysaan sama Sidi Lamine ka daan wax innamal umamul axlaaqu ma baqiyat xale yi di ko ci toppandoo loolu nit jikko su fa jikko yu rafet jeexee dana des kooku rek la yàlla yónni woon mu mottali si jikko yu rafet kooku la yàlla yónni woon mu jàngale si kooku la yàlla yónni woon mu fekk fi nit ñi ñu am lu ñuy bëgg am lu ñuy bañ waaye nag ñi nga xam ne dañoo amoon ak bañ jàmbaar la ca woon nag te ñooña Seydi Hadji Malick nga koy wax ci beneen woyam naan fa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara ca mbaaxam nga ak yiwam nga ak tabeem nga ak mën a maslaam nga ak jàmmam ja ca la dimbalee woon nit ñu yiw ñëpp ànd ak ñoom jubbanti leen ba ànd ak ñoom tegu ci siraatul mustaqim teg leen fa yoon yàlla fa ñu bëgg fa yàlla bëgg ko fa teg nit mu ne waaye naari góoram ya mu yaroon ak jàmbaaram yu ñeme ya ak gorom ya mu àndaloon te duñu daw te amoon góor ki jigéen mu ne ñooñe it nag ca loola la tàggatoon ba ca la dumaa baadoola ya bañ ni nuut ca loola ne naari góor ya mu yaroon nag ca la dumaa baadoola ya wa bi xaylihi jalabal wara wa bi xayrihi jalabal wara nga ne lam yaa ngi mbaaxam nga ba lim baax googu ba ci aaya bi soxna si jàng léegi fa bi ma rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik ñëpp ñu yiw ñëpp ci loolu la leen noté ñu yiw ñëpp ci loolu la leen tege ci yoonu yàlla kon loolu li ma ciy déggee mooy boo jiitee mbooloo nga yërëm leen ñeewantal leen yonte bee ñu ko njëkk a jàngal sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale njiit yi gën ci njiit yi kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi ki jiite ku nekk des na la laaj la nga jiite woon moo xam nag njiit la itam nee na njiit lu maandu ëllëg dana bokk ci juróom-ñaar ñu ñuy teg ci turbine ba ëllëg bu dara amul ñu dul yow ma natwi sama ak tayil sijili bés bu ñu lemee asamaaw lem suuf ba suñu borom samp turbine am boobu nee na gaa ñiy dugg ci turbine ba keroog nga xam ne naaju jant du leen lor nee na bokk na ca njiit lu maandu ay waay yàlla nañu fa yàlla dugal waaye maag sama copine aji ñun moom buñ ñu dugalul du baax xam naa maam Jaara ngay xaru ngeen a bañ a xeeb bu leen xatal yi fii yàlla nanu koy doy na waaye dañoo xaw a doy waar nañ ñu teel a jukki rek ñun nañ ñu teel a jukki jukki moom ku mu bëgg da ngay teel a jukki ku ci teel nañ ñu teel a jukki daal ku la teel a jukki da ngay teel a jukki mais sama maamu géwël yi bu ñu demee ngénte yeewi leen ñu waaye ñun nañ ñu teel a jukki yeewi waaye da nga ciy gis ñoo xam ne itam nag dañ dul nangoo yeewi ko ndax moom bu ñu jukkiwul amoon doom bàjjen bu sof xorom du baax yàlla yërëm ko bu ñëwee suñu kër màggal si bu ñu màggalee ba ci ëllëg sa bu xëyee ne impaañ mu ne ko man de dama bëgg a yeewi ko sama yaay di ko demal nga tàggu sa nijaay bu duggee ci biir ba sama nijaay jox ko dara ba noppi bu génnaat taxaw ci buntu kër ba yaa mu des ni ko man de impaañ damaa xam ne dama war a toog sax ba suba ndax man nag yi ma romb ñu tëralaat leen ci buntu kër ma ngoog sama yaay di ko doom bu fekkee ne saa yu ñu feesew nag nga toogaat da ngay yoxe yeewi ko wax nag fekk gan yi demuñu dañoo xëy di fees nag yi rek alhamdulilah xam naa ne waaye ku bëgg ñu jukki la ak ku bëgg ñu yeewi la da ngay teel a xëccu léegi da ngay teel a xëccu léegi sa booba doo yeewu ci buumu saytaane doo yeewu ci buumu taxawal doo yeewu ci buumu caaxaan da nga wax léegi ci lu am solo ci ñun ñi war a waajal koor gi wala war a waajal korité wala war a waajal ndax teraanga yi nga tënkaale fa waaw dinaa fa tënk ci kanam sax waaye teraanga yi bokk mi dafa wax léegi lu am solo muy ki nga xam ne xëy na bu ñu tàntee tànt bi muy wax lu neex nit ñi te fasul yéene wax lenn lu dul bu ko defee ba ñu far ñoo tuddee ay gàmmukat bu ñu dee wax rek dañ naan gàmmukat yaa ngoo fekk na gàmmu dafa am waareete dafa am yéete dafa am toog waxtaan dafa am danoo war a toll ci toog waxtaan waxante kenn ku nekk wax sa nu bu sa roq mën a kan boo génnee nga wax ak sa morom yaay kan mooy kan waaw kay waxal yàlla ba nga xam ne li ngay wax daa ko mën wax ci biir néeg ba waaye boo toogee ci plateau bi daa ko mën a wax suñu mbokk yu góor yi bu ñu tàntee tànt bi tabarkàlla bu fekk poset yaa ngi fees doo dégg ñu wax kenn rek la nga xam ne moom macha allah suñu yaay Xadija
lañ leen tuddal suñu maam Jaaratulaahi Buso suñu maam Astawaalo suñu maam Fawade Wele tuddal leen mag ñu baax ñëpp ni leen moom ngeen doon waaye bu paset yi jeexee ñu commencé leen a tuutal man li ma ci jaaxal ndeysaan leen di tuutal de bu jeexee du ñu leen waxit ni nii lañu war a jaamoo yàlla lii la Seexul Xadim bindoon ci wasiyatu Penda Diop lii la Seexul Xadim bindoon lii la maam Mbacke Buso bindoon lii la ñu bidiw bindoon lii la ñu wax ci jigéen ñi nii lañu war a def ndax ñoom dañu fee ñëwoon di beesal si sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo la doon jàngal soxna Xadija suñu maam Astawaalo dinal moo fi jëkk gàmmu ci Afrique ci àddina bi sax laa wax bokk na ci mooy jigéen ji ñaareel nit ka jëkk gàmmu muy saaxibul irbil ba dëkkoon ca Irak gàmmoom gu réy googa nga xam ne moo doon cosaanu gàmmu ci àddina bi moo fi jëkk gàmmu suñu maam Astawaalo moo ko ñaareel mooy yaayu maam soxna Jaaratulaahi Buso waaw suñu maam Fawade Wele li mu def ci listaan kenn mënu la ko toog di la ko expliquer ay waxtaan jeexalu ko mais ñooñu boo bëggee jàngal sa jigéen ñi la sa maam de fii la jaaroon xëy na bu ma la nee soxna Xadija nga ni daf maa sore wala bu ma la nee soxna Aysa nga ni ci saxaabiyaat yi la bokkoon suñu ummahatul muminina la mënu ko waaye dinaa la woon ki nga xam ne moo jur kii sa maam la sax yow boo ko toppee sa ñaari maam ñetti maam moo sa maam la lii da doon def kee la doon roy lii da doon roy suñu maam Jaaratulaahi Buso maam Mariama mi ñu ko tuddee mooy umu yonent yàlla Isa alayhi salaam suñu borom tudd ko ci alquran ne wa ja'alna ibna Maryam wa ummuhu aaya wa aawaynahuma ila rabbatin saati qararin wa ma'in waaw kii yàlla di ko tudd yàlla di wax ummu Moussa ci alquran wa awxaynaa ila ummi Moussa da ngaa dégg mu tudd bàyyi Moussa Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mii yonent yi seen yaay leen yar coow li tey la dinañu dem ba bu ñuy gàmmu sax dañ naan ne jigéen du yar góor waaw mu ne yonent yi ku leen gën du ñoo gën ñëpp koo ci gis góor yar ko jigéen ñi daal fas rek nañ leen ameel ñoom daal wax dëgg yàlla nag jot na de nu xam leen ci suñu bopp mbaa ngeen dimbali nu yéen ñi gàmmu di nu wax itam nag fi nu war a taxaw ak fi nu war a jaar ak li nu war a roy ci sunu maam yooyu lu bokkul ak di nu tuutal rek naan wax dëgg yàlla baax nañu lool waaye dañoo xaw a doy waar ak dañoo mën a laaj ak dañu leen a bind ci faar ak xam nga seen xel yi dafa sëgg yu ñàkk solo yooyu ñuy jël di ko café dafay waroon yem te yoonu tool yi ak yoonu dàgga ja ak yoonu robinet ba ak yoonu waxtaanukaay ba toog ci marché bi waaye bañ ko indi ci débat yi wala dem tànt gàmmu gi ba ñu defee ni lu fi war a mën a jëriñ nit ñi jàngale mu rëy université la war a doon tey ba ñu mënul woon ñu fàtte gëj a dem université wala mosuñu faa dem sax te am ñëw bi bu ñu fa toogee war caa jëriñu nga toog fa amee jigéen ñi lu ndaw lu nekk nga teg leen ko xam nga wax na lu am solo mos naa am benn gan déggul olof bu baax sax ndeysaan ñu tegal ko benn jàng am jigéen boo xamante ni greffage bi dafa ñëw ba ci ginnaaw cheveux bu gudd la dem di saraxe mun ma mais Rama kii waxul kii cheveux bi dafa xaraam yow yaa bëgg a wax cheveux bi dafa xaraam nee na man maa wax cheveux dafa xaraam cheveux xaraamul ndax kii jàngale wax ko ma ne la yegguma ci cheveux bi man xam nga lu ma lay wax dama lay bëgg a wax ne la bopp neenu jigéen ci biir mbooloo mu góor mii moo xaraam loolu laa lay wax ba pare door a yegg ci waxu cheveux wala may wax ci waxu leetu kon jeex na li may dolli ci soxna su baax si li mu wax di suñu wayjur mooy nit ñi dañuy dem ba fàtte ne bu dul woon yaay yi bu dul woon soxna yi dara du jàkk dañuy dem ba fàtte ne kii gën ñëpp keroog ba mu demee ba jaaxle ba jaxasoo ba tiit ba amatul fu mu jëm ci jigéen la dal moo ko dalal moo ko dimbali ba tey ñu jot ci ngëneel li ko yàlla jox mais li mu wax li koy waral mooy li ma wax sànq képp kuy wax te la ngay wax yaa ngi cay xool li ci posetu nit ñi wala ci poosu nit ñi wala bëgg a wax pour ñu ne yaa mën a wax wala yaa nu saf wala bëgg a wax pour nit ñi ne yaa fi mën wallahi boo teggiwul sa tànk di nga am mujj booy réccu te boo dajeeg yàlla di nga ko réccu ndax lu waay wax adduna dina ko waxaat ci kanam suñu borom te yàlla wax nañu ne li maa taquluun maa laa tafaluun kaburan maxtan inda allah an taqulu maa laa tafaluun soxna yi ci tànt yi ci télé yi ci lépp dañ leen war a dimbali ni ko yaay waxee indil leen njàngale mu mag ñu baax ñi mu tudd sama classe gii de faw ñu dimbali ñu waa déedéet yow Ramatulaay dinañ la dimbali mais am na junni yoo xam ne tey Rama yow mën nga leen a dimbali wala buñ soññ di Rama mais ñi bari ci jigéen ñi dañoo dem ba rëcc te li leen rëccloo bokk na ci ñi wax yoo xam ne yu ñagas la ak wax yu wayedi ndax toog ci tànt yor micro ñu ne kii oustaz la wala imam la ñu lay xaar ci xaala allahu xaala rasul wala xaala cheikhul xayr nga ne fa naan jigéen jane di sos ay taaxuraan ak i léeb ci biir waxtaan ngir bëgg loo xam ne mooy weccitu nit ñi wala ñu naan diw de nañ koy seetaani ndax moom buy waxtaan day wax actualité Rama nañ def nañ arrêté ci loolu li sama yaay wax yor buzz bi ak moo fi mën ak moo xew wallahi am ngërëmal yàllaa ko gën te Serigne Sambay rahimahullah Serigne Cheikh Tidiane si al Maktoum
ak ñu mel ne ñoom nga xam ne buñ daan wax ren déwén la ñuy waxaat buñ daan wax waxuñu woon pour ñu leen amuñu woon émission télé ki rajo ñoom daal dañ leen daan woo ñu jug xam ne lii ñuy def jihaad la ndax alquran moo ne jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun ñu jël seen xam-xam boobu xam ne mooy seen patrimoine mooy leen yàlla jox ñu koy jihaate mais ñooñu bañ ko daan def dañ ko daan def ngir yàlla tey Serigne Sam kañ la génn àdduna Alaaji Ibu Sakho Alaaji Ibrahima Sakho jërëjëf 98 la Serigne Sam génn àdduna ba 2022 mu ngi defar ay nit ci ay bandam ak ay kasetam Alaaji Ibrahima Sakho tey gàmmukat yu bëri ñu bëree bëri jànguñu alif jànguñu baa dañoo toog ci ay kasetam di déglu di mokkal la ñu déglu génn di gàmm ndax lan mooy gis nañ ne kat bu gàmmukat bii dee gàmmu ren amul woon oto day dox déwén dañ koy may oto ndax day gàmmu wala gàmmukat bii kat nit a ko gis muy gàmm mu may ko kër wala tafsir Abdourahman moom kat moom yàlla may na ko ci lii wala la déedéet ñu fàtte ne suñ borom mooy jël wërsëgu jaam jaarale ko ci dara waaye lim jaarale ci kii du ñëpp ci war a jaar te ñuy nangul nit ñi seen i cër te nangoo daan doole ba pare doylu bu ñuy wax ñuy waxal yàlla lu waaye wax àdduna di ko waxaat ci kanamu suñu borom waaye yéen jigéen ñi tamit da cee am ñoo xam ne oustaz yooyu lañ bëgg yaay am na ci ñoo xam ne képp ku leen waxul lu leen neex waxoo leen di sedd seen xol léebaloo leen seen digganteeg seen i borom kër bu nu defee ndajeeg tànt duñ la woo ndax da ngay waxtaan dëgg ñu ne ah oustaz bi dafa radical kii daa metti moom kii moom ni mu boo ko woowee pour waxtaan dëppoowul ak jamono kii daal comme jamono yu mag ñu njëkk ña la te diine du soppeeku alxuraan du soppeeku te du waxi nit waxi yàlla la waxi yàlla nag ni ko yàlla waxee ko ni ko suñu borom waxee la ca def nag mooy loo war a am ak foo war a àgg ak noo war a mel ak nuñ la war a fa wanee loolu moom ci loxo yàlla nga tënkaale tàggoowaale sa tàggoowaale rahmatulaay kon man maa ngi tàggoo budul tàggoo jox leen rendez-vous aljuma incha allah comme léegi maay consultant aljuma bi di ko ànd ak sama soxna si rahmatulaay di ànd ak sama yaay ji ak mboolem ñi ngay invité maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suma yaay ja nekk barzaq yàlla yërëm ko xare ko aljana ak mboolem yaay yi ne barzaq ak wayjur yëpp di ñaanal sama soxna si ma yàlla booleel yàlla bàyyi ñu te defal ñu xéewal ak sutura te barkeel ñu di ziar mboolem kuy soxna ci seen weer wi waaye di ziar mboolem kuy jullit ci weeru soxbaan bi di ñaanal ñëpp jàmm di la ñaanal yow it yàlla yokk sa émission bi ñu dégg la fépp ak lépp te lépp ànd ak njëriñ maa ngi jéggalu ñi ma doon seetaan ñëpp nag lu ci juum wala lu ci matadi ay doomu aadama rek lan te bëgg lu baax lu ci jag yàlla la ak sa waaji sama waaji suñu waaji kooku moo jagal lépp alayhi salaatu wasalaam salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seyda jërëjëfati oustaz yéen yàlla fay la macha allah tëralin bi rafet na li mu wax lépp lu wér la te lu am la war nañu daal kuñ ci tegati ci kanamu mbooloo mi nga wax li nga xam ne rek yàlla rek a tax te bala ngay indi dara itam nag comme li ma la waxoon fi may taxawee woon léegi rek sunu mbokki jigéen ñi daal nee nga am na ci ñoo xam ne yooyoo leen neex waaye ñàkk xam rek li ci ëpp ñàkk xam rek gaa ngi ñëw conférence yi tàmbali conférence mel ni weer ba koor ba koor ay waaye ni jël ustaas yi wax dëgg yaay mel ni koor ba koor nga war a jàng sa diine loolu ba mu doon jàngalekat yi rek la woon ñoo doon joxe ay cours ren ba déwén si amati yaan si almaktum bu ñu mësoon a tànt ci buntu kër ñoom papa Ousmane Sène Brin bu ñu fa mosoon a tànt ci pays mi tëngee bu nu fa jëlee ay leçons yanu fa jël ba déwénati la nu koy soxlaat ndax du nu ko mën a jeexal la nu fa jàng ci at moomu bu déwénee la nu koy soxlaat Sëriñ Sambay salle de fête la nu ko daan woo bu ñëwee salle de fête u tëngee fa la nuy toog di jàng di bind ba conférence ba jeex 3 heures mu door a jeex bu la nu fa jëlee daanaka ba la noo soxlaati gis ko wala nu soxlaati ko la déwénati ko ba ñu tàntalati ko foofu te mosoo faa toog dégg ñuy lépp mosoo faa toog dégg ñuy xas jigéen man tey ci tànt laay ñimee taxaw mbaa ma dégg ci télévision oustaz bu toog naan jigéen moom xelam dafa gàtt jigéen xelam guddul waaw pexe mu ñaaw mu nekk pexe bu jubee pexem jigéen soppalte bul wóolu pexem jigéen bu jubee te wuy sama ndey jubul booba pexe maa jubul jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee loolu ay xas la wallaay xas la yu rëy kay ndax yàlla tabaraka wa taala weenu jigéen yu nag yaag yu xar yaag yu bëy yaag ñëpp macha allah waaye jigéen dafa judduwaalewul ween yu sëgg ba te suñu borom defee xéewal nag xéewalu ci ak jaam buy nàmpal bu ne suñu borom def ca meew ma def ca xéewal ga def ko ca suñu borom booba la joxee jigéen cër wallaay ndeysaan ñëpp di ca xéewlu waaye pourtant bu doon cër yu sëgg rek borom du am xel dana demee neneen parce que kenn ñàkkul cër yu sëgg te moom jigéen moom ay cëram yi sëgg muy weenam boobu ñu koy xase du waale ko kon ku koy xas sag ñàkk xam-xam moo ca yegg waaw bi si des jigéen dafa dëng
boo ko jubantee mu damm yonent bee ko wax nee na jigéen dañ koo bind ci faar araam na ko yonent bi waxul loolu te gis nga oustaz yow xam-xamu mustalahul ahadis. waaw est-ce que du loolu ñàkk a dégg la tamit. déedéet lu ñu fi bind la ci ay téere mais ay téere asrailiyaat yu ñàkk solo la. waaw maanaam téere yu ñu sos la moo xam ne muxtalaqaatul ahadis dafa am. yu hadis yu ñu sos. yoo xam ne ay borom xam-xam yu ñemee yàlla rek. yoo xam ni dañ doon toog ba yàgg buur bi ni leen kaay leen wax ci nangam. bu ñu ñëwee wax ci masala yooyu. wax cee wax a wax daal di cee sos seen i hadis ni li yónent bi ko pour dëgërale ko seen i wax. pour li neex buur boobu. mën nañu la ci génneel ay téere ndax boobu dañoo bëggoon neeb jigéen. waaw ña bëggoon loola it ña nekkoon ca loola ñoo doon sos yeneen i xadis di wax ci jigéen ñi waaye ñeneen ñu bëgg leen ci ay atte sax yoo xam ne ci lislaam xëy na demee na nii wala bëgg nañu ko traduire nii wala bëgg nañu ko commentaire ne dañuy woo seen i borom xam-xam toog ñu waxal leen la leen neex tafal leen ko ci lislaam gis nga lépp li ramatulaay téere buñ def fi téere xadis yi ñu teg ni la yonent bee ko wax boo dajale woon yëpp tey teg ko fii lu ñu la ne yonent bee ko nga dajale ko teg ko nii gis nga loolu boo ko juugee yonent bi kon maanaam ba mu ganee àddina ba keroog muy dugg biir suuf wax rek lay def lekku fi naanu fi nelawu fi deful leneen lekkul naanu nelawul waxuma la leneen nag waxuma la yor kër waxuma la dem jihaad waxuma la def lenn ci juróom benn fukki at yeeg ñett boo ci calculer liñ la jógal ci hadis kon lekku fi naanu fi nelawu fi defu fi dara du ñu wax loolu amul am dëgg la kan lañu tàmbalee bind hadis yi yàggul te itam kan la tàmbalee di wax ci l'islam di l'islam bàkkee ci moom li mu doon wax loolu nee nañu loolu lañ doon bind waaw 23 ans yooyu nga bëgg cee jël loo xam ne diirub juróom benn fukki at ak ñett bu ko boroom doon wax dana wax kese lay def yooyu yëpp na maanaam war nañ ko xoolaat lu ñu war a xoolaat moo tax xam-xamu mustalahul hadis lu jar a góorgóorlu la matière la spéciale boo xam ni boo ca demee rek di nga xam ne xaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam nangam rek dootoo nangu loolu da ngay dem ca ulama wu hadis ya nga xam ne ñoom jàng hadis lañu li Alioune Sall di wax ñoom oustaz Tandia ak ñooñu nga xam ne ñoom la spécial Ibrahima Khalil ñooñu spécialiste lañu ci hadis ñu xam wala xam-xam wax loolu nag tamit dafa jafe Ibrahima Khalil Lo maa dama koy wax ci devant la télévision wax loo ko yombul xakay boo ko Ibrahima Khalil wax loo ko yombul xakay mais yow boo ko laajoon tey dina la wax ñi bëgg mi ngi jàngale mais mi ngi jàngale xam nga lan moo am solo jàngale moo am solo dafa am yoo xam ne des koo war a jàngale waaye su la bàyyi nit ñi ci télévision bi rek ñuy xas jigéen ñi di leen déstabiliser comme danga ko netetu foo wax ñun ne jigéen amul solo góor mooy kilifaam góor am na jigéen ju mu yilif ak jigéen ñu mu yiliful jigéen góor bu yilif la yilif doomam mbaa soxnaam waaye tey responsabilité ba ko yàlla jox na ko nangu ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ba ko yàlla waxee dafa am lu mu ci teg bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bimaa anfaqu min amwaalihim waaye góor kilifa kese yàlla waxu ko yem ca ndax góor dafa am ñu mu yilif ak nu mu koy yilife da ngay fii nag dañ lay tootal ban la jigéen doomam ju góor sax moo ko yilif haram na ko jigéen mooy yilif doomam ju góor ak ju jigéen mais doom du yilif yaay doom ju góor du tax muy yilif yaay da alxuraan ngay indi mu leer wala li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko mu leer jërëjëf yaa Seyda waat fii ñu détaillé lu mel noonu parce que yëf yi déstabiliser jigéen ñi moo doy dafay doy jërëjëf yaa Seyda day ñëwaat incha allah sama réalisateur nee na ma seen waxtu jeex na tàkk macha allah waxtaan yu moo am solo moo tax duñu yëkk temps bi di jéggalu ci kàddu gi li rafet ci suñu borom la li dëng ci ñun la nit rek lañu di leen dig daje beneen àjjuma incha allah ci jotaayu l'islam wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin